Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafuur wa salaatu wa salaamu ala al-bashiir an-nadiir wa siraajil muniir sallallahu alayhi wa sallama tasliima ila yawmil ba'th wa nushuur. amma ba'd ayyuha an-naas ittaqullaha wa tafakkaru fi dunyaakum wa aaxiratikum wa'lamu annakum lam tuxlaqu abatha wa lam tutraku sudda wa anna lakum daarayni daarun tamurruuna biha litazawwudi thumma tantaqiluuna minha wa hiya ad-dunya wa daarun tastaqiruuna fiha liljazaa'i wa hiya al-aaxira fatazawwaduu min dunyaakum li aaxiratikum fa inna al-yawma amalun wala xisaab wa gadan xisaabun wala amal wa sayandamu abdun wajjaha al-xisaaba bila amalin saalix yawma yatadakkaru al-insaan wa anna lahu ad-dikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu li xayaati wa sayatlubu ar-rujuu'a ila ad-dunyaa liyastadrika maa faatahu falaa yumkin qaala ta'aalaa hattaa izaa jaa'a ahaduhum al-mawt qaala rabbi arji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa laqad qaala xaadimu rasuul radiyallaahu ta'aalaa anhu alaykum bil-'ilmi wat-ta'addubi wal-'amali as-saalih duuna al-la'ibi al-'ilmu qaa'idun limaa yasurru wal-jahlu qaa'idun limaa yadurru wa 'adamu al-adabi qaa'idun ilaa bu'din min Allaahi al-qariibi dhil-ilaah wa adamu al-amali bil-ma'muuri bihi min al-qaa'idi lit-tadmiiri wa kasratu al-la'ibi tahrumu al-xuyuur fajtahiduu 'inda al-xalaa'i wad-duyuur allahumma ij'alnaa mina allaziina yutii'uunaka ad-dunyaa duuna 'isyaan wa yuwahhiduunaka duuna al-kufraan. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة التي أجلها نعمة الإسلام والصلاة والسلام على رسوله الذي بعثه بدين الإسلام إلى جميع الأنام صلى الله عليه وسلم فاتقوا الله عباد الله ولا تضيعوا دنياكم باللهو والغفلة والإعراض عن طاعة الله فتخسروا آخرتكم فإن الدنيا مزرعة الآخرة من زرعها بالطاعة حصد الكرامة يوم القيامة ومن زرعها بالمعاصي حصد الخسارة والندامة أيها الناس فالسفهاء من الناس جعلوا الدنيا أكبر همهم ومبلغ علمهم فانشغلوا بها عن الآخرة فخسروا الدنيا والآخرة والعقلاء من الناس جعلوا الدنيا مطية للآخرة وتزودوا منها بالأعمال الصالحة فربحوا دنياهم وآخرة أيها المسلمون إن الدنيا لا تذم ولا تمدح لذاتها فإنها وقت ثمين ومنافع وإنما الذي يذم هو التصرف ابن آدم فيها فمن قصر همه عليها أو تمتع بها فيما حرم الله وضيع أوقاتها فذلك هو المذموم قال الله تعالى من كان يريد العاجل عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا وقال خادم رسول رضي الله تعالى عنه واعمل لذي الدنيا بما تكون تمكث فيها أيها الفطين واعمل لآخرتك خدر ما تبغى غدا ومن خالف ذا لا خرب kon mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi dañ koy tënk rek làmmiñu wolof bañ gën koo mën a jariñoo ginnaaw bi ñu santee borom bi nga xam ne moo bind dund waaye bind faatu waaye ñaar yépp di nattu ngir xool kan moo gën a rafet jëf moom mooy aji tedd ji mooy aji jéggalekat bi di jaan xéewal ak jàmm ci aji bégale ji aji xuppe muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy lamp bu leer bi yàlla na ko yàlla dolli xéewal ba kere yàlla dekkal jàmm ginnaaw loolu yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla te xalaat ci àdduna gi ñu ngi topp rek ci àdduna dañ-dañi waaye xalaat tam ci àllaaxira gële ñu jëm nañu xam ni kat yàlla binduñu ci àdduna ngir ñuy fo mbokk yi yàlla binduñu ngir ñuy fo po mi bari na caaxaan yi bari na wax jépp ci àdduna la jëm
daanaka lenn àdduna lu xaw a gëll góose rek coow li bari ci lool waaye àllaaxira toujours ñu ngi koy yàq la ci jëm wala yàq jikko yi waaye kenn du wax day mel ni rek looloo dagan waaye nañ xam ni yàlla bàyyi wuñu tam ci àdduna boyal ñu lu ñu neex def waaye nañ xam ne am na ñaari kër mbokk yi suñu kanam nañ koy xalaat kër gii dañ ciy romb te it fa la ñuy jële ab yóbbal tuxoo fa nag jëm ci geneen kër googu ñu jógee muy àdduna jëm ci geneen kër nag boo xam ne fa la ñuy sax muy kër ga yàllay faye muy këru àllaaxira googu kon mbokk yi ñu xam ne kër googu ku fa dem dootoo dellu si da ngay dem gis la nga yóbbuwoon kay te dootoo mën a rectifier dootoo ko mën a dellu si di ko defaraat kon mbokk yi nañuy yóbbulu ci biir àdduna gii ngir lu ñuy jariñ ci àllaaxira googu ndax tey jii kat jëf la waaye yàlla du régler kenn da gis sax ku yàlla teg ay nattu ci àdduna waaye réglé wu la de àdduna bindoo noonu tey jëf rek la yàlla réglé wul kenn waaye bu ëllëgee réglé la jëf amu fa de mu dooni yàlla may ma julli ñaari rakka wala yàlla may ma sàbbal la ndax nga yërëm ma déedéet foofu jëf amu fa réglé rek moo fa am kon dana fa rëcc moos jaam ba nga xam ni dem na fa ñuy réglé te yóbbuwul dara moo tax suñ borom na bis la boo xam ne doomu aadama dana fàttaliku foofu lay doog a fàttalikoo waaye ndax fàttaliku dana ko jariñ mbokk yi boobaa ma nga naan ak a neexoon moos sama dund gi ma amoon ma jiitaloon ko ci lu baax ak a neexoon moos sama dund gi ma amoon ma jiitaloon ko ci lu baax boobaa nag suñ borom nee na dana sàkku dellu si àdduna ngir mën a dabaatal la ko weesu woon waaye boobaa dootul mën a nekk moo tax suñ borom ni doomu aadama day wéy rek di dekk ca la mu nekk ba faatu dikkal ko su ko defee nag mu ni yàlla teeg maa delloo àdduna ngir liggéey ba ma doon def ma mën caa def lu baax alal jang ma mënoon a jox ma mën caa saraxe waxtu wa ma amoon ma mën la cee jaamu yow suñ borom waxtu wa ma amoon man cee jàng alxuraan jikko yu bon ya ma amoon ma mënoon koo dindi jëf jikko yu baax yàlla ni déedéet baat yooyu looy wax rek la baat yooyu wax rek la waaye mënutoo dellu àdduna moom mënatul am moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di ñu dénk ñeenti mbir ni maa ngi leen di dénk xam-xam jullit dafa war a xam fu muy teg tànkam waaye tëñëxi rek lépp na xam nga ko waaye diine moom nangu nga koo réere di ko jëf fi mu toll nii doo jënd mbukk sa tisi di ko jox ku xamul mu lay ñawal kenn du jëndi machine ubbi atelier te mënoo ñaw kenn du tracé sànceb jàmbur te mënoo tabax waaye nag di nga gis ku taxaw di julli tax mënul sax faatee gu sell wa illa farata ya xamu ko sunna ya xamu ko yàlla moom nangu nañ cee tëñëx-tëñëxi waaye jëfi àdduna yi moom nanguwuñ cee tëñëx-tëñëxi te képp koo xam ne mi ngi liggéey dara ci àdduna te mënu ko doo ko jox sayu sayëf ni ko liggéeyal ma waaye yàlla moom nangu nañ loo koy defal bu ci xam dara defal rek sëggal a ko sigi wala taxawal a ko jóg rek te doo ci xam dara te jéemoo koo xami kon nañ Sëñ Tuubaa ni maa ngi leen di dénk xam-xam waaye na ngeen xam ne xam-xam day ànd ak laaj ab yar di ànd ak yar waaye ànd ak jëfe nag ju baax ndax bëri na ko am xam-xam saa bu waxee nit ñi daal seen gémmiñ fekk daanu la ko taalibe ak taalibe mooy lan mooy ab yar mooy woddu xam-xam bi ba nit ñi mën a jariñoo xam-xam ba waaye tamit maa ngi leen di dénk jëfe lu baax mooy bi nga xamee ba pare nag amub yar nga jëfe la nga xam te nga moytoo foo ñu ne ko sëriñ bi yooyu nga ñu dénk yan nan ngañ ci mën a waxal ay njariñ mu ne na ngeen xam ne xam-xam day lu lay bég roog la lay indil lu lay bégloo rek la lay indil àdduna ak àllaaxira waaye réer li tax ma tere leen ko mooy réer day moom daf lay sànq mooy safaanu xam-xam moom dalay sànq àdduna dalay sànq àllaaxira ndax mbokk yi di nga bëgg a defal yàlla dara bëgg ca lu baax waaye réer tax nga defal ko lu ko naqari ci nettali bu gaaw rek mel ni sëriñ ba dafa amoon dongo boo xam ne dongo bi daka daan bés bëgg lu neex sëriñ bi bis sëriñ bi am tab bu metti dongo bi yëgu ko mu di ko bés rek ba bés tab bi gaañ sëriñ bi gaañ bu metti deret ji di sotti sëriñ bi yëkkati mbubb yi won ko taalibe bi commencé jooy mu ne ko déet nañ ci jànge bind bi ñu ciy jànge mooy cëy ñu nag yàlla saa bu ñu bëggee lu ko neex te xamuñu fañ koy jaar def lu ko naqari tey jii lu ma neex rek nga bëggoon waaye ñàkk a xam foo jaar moo tax nga def lu ma naqari kon cëy ñu nag suñu borom kon ñu nit bu ñu xamul bëgg a taam jaamu yàlla ci erreur rek la ñuy dëkk wala def lu naqari suñu borom moo tax mu ni kon réer day lu lay màbb rek lu lay lor rek la lay indil waaye ñàkki teggin mbokk yi na ngeen xam ne dalay soril suñu borom bi nga xam ne jege na ñëpp boo ñàkkee teggin loo bëri bëri xam-xam loo bëri bëri wilaaya boo ñàkkee teggin rek suñu borom da nga koy daal di sori waaye nañu xam ni ñàkk a jëfe li nga jàng ñàkk a jëfe ndigal yi suñu borom yi jëfe li nga jàng day màbb àdduna ndax bëri na ñoo xam ne buñ nee xaala wala xiila seen xam-xam rafet loolu waaye bu ñu jëfee nga ni accam ñooñu nag ñooy màbb àdduna ndax lu ñu jëf nit ñi dañ leen cay bëgg a roy te fekk ni ñooñu duñu ay royuwaay donte am nañu xam-xam duñu ay royuwaay nee na nag bari po nee na day xaañ nit ki tuyaaba kon na ngeen góorgóorlu fu ngeen mën a nekk yéen jullit yi kon mbokk yi nañu ragal yàlla waaye bu ñu sànq suñu àdduna gii ci ay caaxaan ak ay càggante waaye dëddu tam topp yàlla buñ ko defee dinañ perte àllaaxira gële ñu jëm nañ xam ne àdduna mbokk yi bay waay la boo xam dañ cay bay li ñu war a dunde bu àllaaxira
kon képp koo xam ni bay nga sa àdduna gii ci topp yàlla bu ëllëgee di nga góob teraanga mbokk yi di nga ëllëgee di nga góob karanga ci sa kanamu borom tabaraka wa taala waaye ku ko bay ci mooy yàlla topp àdduna rek di dang-dangi di mooy yàlla koo mën a triande ko loo mën a luubal ko koo mën a wax lu bon wax ko foo mën a defee lu bon def ko defe ni bu la nit ñi gisul rek yaa fi gën boobaa day bu ëllëgee pertement nga fay yóbbu pertement gu rëy kon yéen nit ñi ki dese dëgg-dëgg te dese dëgg-dëgg nga xam ne am xelam matul mooy ki def àdduna mu yitteem nga xam ne àdduna rek kay yitteem moom rek moo koy tax a jóg moom dong moo koy yitt moom dong la yittewoo te it fa la yemale xam-xamam jéemu la xam digganteem ak boromam dara jéemu la jëfal alaxira dara nee na kooku kat mu yittewoowul alaxira boobaa dana perte àdduna perte alaxira ndax bari na ku tabax ku yittewoo àdduna góorgóorlu ba am 2 milliards ca banque ba góorgóorlu ba R+3 am egg wala R+2 am egg mu am oto bu rafet soxna yi ne ci kër gi doom yi commencé màgg mu investir ñoom ñëpp ci àdduna yàlla ne ko kaay faatu la mu investir woon lépp mu perte ko ba mu demee àllaaxira yóbbuwu fa woon dara fekku fa dara kon kooku perte na àdduna perte na àllaaxira moo tax kon ki nga xam ni àdduna rek a yitteem dana perte àdduna gii perte àllaaxira waaye ki am xel ci nit ñi mooy ki nga xam ne day def àdduna waruwaayu àllaaxira mooy lu ko yàlla may ci àdduna rek da koy jëfandikoo ngir mën a jariñoo àllaaxira bu ko mayee alal mu def ko ci yoonu yàlla ngir jariñoo ko àllaaxira su ko mayee temps mu def ko ci yoonu yàlla ngir jariñoo ko àllaaxira su ko mayee wér mu def ko ci yoonu yàlla ngir jariñoo ko àllaaxira boobaa tey muy jëfandikoo muy yëbbuloo jëf ju baax boobaa dina bénéfice àdduna bénéfice àllaaxira mbokk yi àdduna kenn du ko ŋàññi kenn du ko tagg waaye li ñuy nañ xam ne àdduna waxtu wu cher la woo xam ni nit ki dina ci mën a jëriñ ay njariñ yu bari waaye kay li ñuy ŋàññi di ko xas mooy ni doomu aadama di dunde ci àdduna ki nga xam ni dafa yemale yitteem yépp ci àdduna waaye bànneexu ci lu naqari suñ borom sànq ay waxtoom ci lu naqari suñ borom kooku day jara ŋàññ kooku jëfam moo jara ŋàññ moo tax suñ borom ni képp ku bëgg dund gu teew gii mu tax laa jóg danaa la ko yombalal gaawal ko jox la waaye la ma ca neex laa lay jox gis nga moo tax bëgg àdduna taxuta am àdduna da nga bëgg àdduna mu jaral la lépp ngay wax lu dul dëgg ngir àdduna di trian ngir àdduna di war lu ngir àdduna waaye yàlla nee na la ma ca neex laa lay jox te moo la tax a jóg nee na nag ba pare bu ëllëgee nag ma tàbbal la sawaraw jahannam yàlla nañ ci yàlla musal kon képp ku bëgg àllaaxira nag suñ borom nee na dox jëm ca na nga xam ni te gëm yàlla ñooñu day bu ëllëgee ñoom la yàlla sant seen jëf te bu ëllëgee yàlla fay leen moo tax Sëriñ Tuubaa ni ñaar yi booy jëf ngir àdduna wala jëf ngir àllaaxira xoolal ñaar yi mooy jëfalal àdduna lu tolloog li nga fay sax mbokk yi àdduna kenn yàggatu fi léegi ku dund juróom-ñetti fukki at ñun la gudd nga fan tey juróom-ñetti fukki at yooyu at ya ca njëkk yëpp xamoo dara ndax booba xale nga at ya mujj yëpp du neex ci yow ndax yu bari mënutoo ko fu bari mënutoo faat ak feebar yi ci biir ak ñàkk jot géej yëpp ci biir kon àdduna mbokk yi boo koy jëfalal lu tolloog la nga fay sax Sëriñ Tuubaa ni booy jëfal àllaaxira jëfal lu tolloog la nga fay sax àllaaxira mbokk yi moom doo nga jërë jëfal ndax foofa la ñuy sax ilal abad kon rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله